xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mamadou Sy Tounkara yakub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu bëralee ay xibaar yu warul li ni mel daal dinay sabab tey ñu daal di koy convoqué ci biir cybercriminalité ci réew mi di Sénégal coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Mamadou Sy Tounkara dafa yëkkati ay kàddu daal di wax que ne bureau bu nekk biir assemblée nationale ñoom ñoo daal di rejeté lu projet de loi bi nga xam ne moom lañ amaloon ci réewu Sénégal ngir daal di criminaliser liñ dippee góor jigéen. ginnaaw nag ba Mamadou Sy Tounkara fësalee xibaar boobee Amadou Ba bu Pastef xamaloon na Sénégalais yi que ne xibaar yooyu Mamadou Sy Tounkara daal di fësal xaajul bay dëppoog lu am ndax ne biir assemblée nationale ñoom ci seen bureau bi jotaguñu sax examiner projet de loi ñeel criminalisation góor jigéen ci réewu Sénégal bañ sax ñu koy daal di rejeté donc ne lu leer ba am moom mooy que ne Mamadou Sy Tounkara kàddoom yooyu mu daal di yëkkati dara xaajul ba ci dëppoog lu am ci fàttali rek kii di Mamadou Sy Tounkara ci atum 2018 jàpp atum 2019 bokkoon na ci journaliste yu gënoon a crédible ci réewu Sénégal ndax kookee da doon génn di daan jël position di daan défendre askan wi jëmale ko ci régime président Macky Sall waaye nag ginnaaw loolee ginnaaw bañ ko fi tabee ako ministre conseiller ci régime président Macky Sall kookee dafa njëkkoon a dakkal critique yi nga xam ne moom la doon yëkkati di ko daan jëmale ci régime président Macky Sall waaye tamit ginnaaw loolee ci atum 2022 jàpp atum 2024 da doon génn carrément di daan défendre régime président Macky Sall ci jëfin yi nga xam ne bu njëkk ba moom da ko doon défendre ginnaaw ba mu féetee woon ci askanu réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.